tey nag dañoo bëgg a ñëw ci xasida gi nga xam ne sëriñ bee ngi ko taalifoon di ci bégal ñi nga xam ne dañuy woor weer wi waaye ñi nga xam ne am mbooloo lañu ma ko ziar si woon ci weer wi ci ni ko siyaax bi di waxee sëriñ bi taalif xasida googu ca tarjumaan ja sax ma ngay wax naan basharallahu zuwaara nazimi hazil xasida suñu borom bégal na ñi nga xam ne ñoo ziar si aji wéy ji xasida gi xasida googu mooy xasida ak faazal lazina xaafazu ala siyaam shahrin bihi uxliqa baabun lil iyaam xasida ak faazal lazina xasida la koo xam ne sëriñ baa ngi ko taalifeem bi muy nekk njaareem moo ngi ko taalifoon 1912 loolu ci ati gane jamono Seydina Isa ci ati gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ngi tombé ak 1331 ci la ko taalifoon moo ngi ko taalifoon njaareem it sababu taalif gi ci ni siyaax bi di waxee contexte xasida gi boo liiree tarjumaan ji li muy wane mooy daa mel ne daa am ñu ziar si woon sëriñ bi di leen bégal ci ziar si googu ñu ko ziar si ci biir weeru koor wi li ma ko waxee ci tarjumaan ji mu ngi naan basharallahu zuwaara nazimi hazihi al qasida suñu borom bégal na ñi nga xam ne ñoo ziar si ki woy xasida gi te ki woy xasida gi mooy moom sëñ Tuubaa moom ko tàmbalee ci turu yàlla ndax yenent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kullu amrin zibalin lam yubda bi bismillahi fa huwa abtaru mépp mbir mu am solo muñ tàmbalewul turu yàlla dog na du àgg ca yàlla sëriñ bi tàmbalee ko turu yàlla daal di wax ne basharallahu zuwaara nazimi hazihi al qasidati suñu borom bégal na ki woy xasida gi ñi nga xam ne ñoo ko ziyaar si wala ñoo koy ziyaar si wa gayrahum bégal na it ñu dul ñi ko ziyaar si minal muminina ci jullit ñu góor ñi wal muminaati ak jullit ñu jigéen ñi ma an mboolem seen loola ma nga amoon fii shahri ramadana ama alsasin nga xam ne loolu la sëriñ bi tënkee xasida gi fii shahri ramadana ama alsasin daal di tàmbalee xasida gi ci xarful faay gi muy faaza allazina xaafazu ala siyaam shahrin bihi uxliqa baabun lil iyaam sëriñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne dañoo wattu weeru koor weer wu jot ñu woor ko sëriñ Tuubaa nee na ñooñu texe nañu ñooñu toñu nañu waaye ñooñu am nañu ndam weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci la suñu boroom tëj bunti saxaar sa daa tudd saxaar waaye sawara la jubloo wax loolu mooy li ñuy wax majaaz ndax da ngay jubloo wax menn mbir waaye boo tuddee lu am rapport ak loolu nga xam ne laa duxaana bilaa naari ndax xam nga ne bu saxaar amut bu sawara amut saxaar du am kon bu ñu tuddee saxaar rek sawara lañ bëgg a wax moo tax mu ne shahrin bihi uxliqa baabun lil iyaam mooy weer wi nga xam ne ci la suñu borom tëj bunti saxaar mooy bunti sawara rek lii firndeel loolu sëriñ bi mas naa am weeru koor wu mu dajale mag ñi di leen tombal ak di leen waar ak di leen delloo ci yàlla ba wax leen ne leen daal di bind alquran daal di bindit shahru ramadan daal di ne shahru ramadan juróom-ñetti xaraf la aljana juróom-ñetti bunt la shahru ramadan mii boo koy woor suñu borom dana la tijjil juróom-ñetti bunt yi àjjana daal di ne alquran juróom-ñaari xaraf la sawara juróom-ñaari bunt la alxuraan boo koy jàng ci bëccëgu weeru koor suñu borom dana la tëjal bunti sawara kon looloo tax mu ne shahrun bihi uxliqa baabun lil iyaam mooy weer wi nga xam ne ci la suñu borom tëj bunti sawara yaraw na afdala futurin fi l qubuur wa fi l qiyaamati min al mughni al kabir sëñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne ñooy woor weeru koor buñ duggee ci bàmmeel danañ fa gis ndogu loo xam ne moo gën ndogu liñ daan ndogoo sax fii ci àdduna buñ demee yowmal xiyaam it danañ fa gis ndogu lu dàq ndogu liñ daan ndogoo fii ci àdduna ndogu loo xam ne ka leen koy berndeelee mooy suñu borom mi nga xam ne moo oom te oomal ku am moo la woomal mooy ko màgg ki nga xam ne ku am as lëf ci màgg moo la ko jox shahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadana biridahul qaaimin nee na suñu borom moo signeel moo déclaré moo seede ne ñi nga xam ne ñoo taxawal weeru koor ci di ko woor nee na suñu borom wax na ne ñooñu am nañ ay ngërëm ñooñu yàlla gërëm na leen te yàlla moo seede seen gërëm xibaatuhum inda al ilaahi waafira naalul muna fi darajaatil axira nee na ñi nga xam ne ñooy war weeru koor seeni may ca suñu borom day ay may yu baree bare la ñu am ay daraja lañu ñoo am ay may lañu ca darajay axira ya muy buñ demee ba yowmal xiyaam ñu fa am ay may lañu rudda li gayrihim azabu naari bi gayri dirhamin wala dinaari Sëriñ Tuubaa nee na
ñi nga xam ne ñooy wor weeru koor suñu borom dàqal na leen mbugalum bàmmeel te fayuñu dara joxewuñu dirham joxewuñu dinaar ndax alxuraan wax na ne bu ñu demee ba yowmal xiyaam suñu borom du nangu yow yàlla jëlal sama alal ji te bañ maa mbugal sawara yow yàlla mbugalal sama jabar te bañ maa mbugalal sama doom te bañ maa mbugal yàlla wax na ci alxuraan ne loolu amut yowmal xiyaam mbugalum yowmal xiyaam moom amut looy joxe ba mucc ci bu dee àdduna mën nañ laa bëgg a tëj kaso nga fexe neexale joxe ay millions ba ñu bàyyi la waaye yàlla nag moom kenn da ko dul ger yowmal xiyaam bu la nee dana la mbugal kenn mënta tax ba du la mbugal loo ko mënti joxit dana la mbugal moo tax sëñ Tuubaa ne ñii war weeru koor suñu borom musal na leen ci sawara te fayuñu ñaari mali fayuñu dirham fayuñu dinaar rudda li gayrihim azabu naari bi gayri dirhamin wala dinaari rafaahum bi ramadaana rafiu nafaahum bi salawaati naafiu nee na suñu borom yëkkati na seeni daraja te li tax mu yëkkati seeni daraja mooy weeru koor suñu borom jariñ na leen ci ay julli ci weeru koor nafaahum bi salawaati naafiu wala mën nañu wax ne nafaahum jariñ na leen bi salawaati ci ay xéewal an naafiu yàlla mi aji jariña ndax as-salaatu day tekki ay xéewal muddali lahum munan nufuusul baaqi madda lahum munan nufuusul baaqi zul aradina sab'i wa tibaaqi nee na suñu borom ñi nga xam ne dañuy war weeru koor jëmale na ci ñoom li seeni bakkan di mébét la leen suñu borom di defal suñu borom mooy moom asamaan si waaye moom suuf si juróom-ñaar moom asamaan diyaafatul baaqi la dal jinaani tamhu ana as-sawmi bimtinaani nee na ñiy woor mën nañoo war ci àdduna de di yëgub coono waaye bu ñu demee ba yowmal xiyaam ba suñu borom ganale leen nee na coonoy koor gu ñu mës a daj danañ ko fàtte nee na ganale ak suñu borom ga muy ganale ña daan woor ca àjjana bu leen ko ganalee danañ fàtte sax coono xiif bañ daan xiif ca bëccëg ya ajrul lazi ma indahu laa yanfadu ajrun kabirun ma taraahu nafadu nee na fayuk suñu borom mi nga xam ne la fa moom du jeex ki nga xam ne lim yor du jeex day bu ne laa danaa la fay war ngaa xalaat ne fay ga dana rëy moo tax Sëriñ Tuubaa nee na fayuk suñu borom mi nga xam ne daraam du jeex fay gu màgg gu kawe la goo xam ne du jeex mukk moom tamit ndax ku dul jeex la sa payoor moom du jeex te ña ngay fay duñ jeex la mukk nafaxu siyaami shahri fi daarayni yakfikumul aarayni wan naarayni Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg a xam njariñul woor lan la koor di jariñ ci àdduna ak lan la koor di jariñ ci àllaaxira nee na ma wax la koor lu muy jariñ koor day tax doo am gàcceek àdduna doo am gàcceek àllaaxira koor daf lay musal ci gàcce kon loolu rek war naa tax ku nekk ba góorgóorlu ci woor ndax àllaaxira gàcce la fa ñëpp di bañ moo tax ñuy jaamu yàlla àdduna yi gàcce la fi ñëpp di bañ moo tax bu ñëpp xëyee dugg ci tool yi di fàggulu lew ngir bañ a tàbbi ci gàcce te Sëriñ Tuubaa nee na weeru koor ñaar yëpp da ciy musale nafaxu siyaami shahri fi daarin yakfikumul aarayni wan naari abadtumullaha alkarima al akrama bi xayri shahrin qad yaqudul karama nee na leen yéen dey jaamu ngeen yàlla mu tedd mi waaye jaamu ngeen ko ci weeram wu tedd mi kon nag yàlla suñu borom dana leen fay ndax dangeen a tànn ku tedd jaamu ko ci weer wu tedd moo tax xad yaqudul karama ca dëgg-dëgg suñu borom ndax xat jooju li taxqiiq la suñu borom dana leen wommatal ay teraanga ila siwaakum tantahi niiraanu yowmal xiyaamati kazal xusraanu nee na yéen ñi daan woor bu yowmal xiyaamee bu yàlla ne sawar a jugal lakk ñi nga xam ne da nga leen a war a lakk nee na bu sawar a jugee ñi daan woor sawara da leen di teggee da leen di romb du leen ñemee laal ndax lan dañ daan woor weeru koor waaw nafaxu siyaami shahri fi daarayni yakfikumul aarayni wan naarayni ila siwaakum tantahi niiraanu yowmal xiyaamati kazal xusraanu nee na yéen ñiy woor weeru koor bu yowmal xiyaamee sawara moom du leen dëgmal mukk toroxtaange bu tëbee yowmal xiyaam di songaate yéen ñi daan woor weeru koor toroxtaange dana leen tegge du leen toroxal mukk yowmal xiyaam ndax weeru mag wi ngeen woor malaktumu nufusa fi nahaari yanhu li xayrikum zawun tihaari nee na bëccëg gi li muy yàgg-yàgg ngeen téye seen bakkan téye seen bopp bëgg a naan ndox mi nekk fii nga ragal yàlla ba doo naan bëgg a lekk gi nekk nii mu leer la ne mën ngaa lekk mën ngaa naan te kenn terewula ko lu dul bàyyi xel yàlla ndax mën ngaa dugg fa kenn newut lekk fa wala nga naan fa waaye nga ne du ma ko def ngir bàyyi xel yàlla Sëriñ Tuubaa nee na bul jàpp ne sa jëf jooju ngay def lu tuut la nee na loolu ngay def jëf ju màgg la loola lan la lay fegal
nee na képp kuy gëdd suñu borom dana ko dàq ba du la dëgmal yow mi nga xam ne rus nga yàlla ba doo lekk ci bëccëgu weeru koor. ndax borom xam-xam yi wax nañu ne jëf yëpp mënees na cee tricher ba mu des weeru koor, ndax man ngay julli di tricher ndax ci bëti nit ñi ngay jullee, waaye koor boo waxul nit ñi ne woor naa kenn du ko xam. mën ngaa dugg ci ruq lekk ba suur génn ne woor naa te kenn du ko wedd. moo tax koor yàlla ne du ma ko bàyyee kenn ndax dafa sell ngir sama jëmm, moo tax man sama jëmm donc maa koy fay. moo tax Sëñ Tuubaa nee na ñiy woor bu yóbbal xayaamee kuy gëddaate ak kuy ba ma xaate ca sawara dana teggi ñi daan woor. abwaabu jannati naimi futihat lissaimina wal jamiun fatahat. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom tijj na bunti àjjana yépp, ñi woor ñoo ca saja tàbbi, daane bunti yépp tijjeeku na. loolu nag niroo na xisa boobu ma ci nett li mu wax ci shahru ramadan ak bunti àjjana yooyu, ak wax ko ci alquran ak bunti sawara. lakum la dal futuuri wal liqaa'i yaa qawmi forxataani birtiqaa'i. nee na yéen ñi nga xam ne dangeen doon woor weeru koor bu yowmal xiyaame am ngeen ñaari mbégte. am ngeen ñaari mbégte yooyu mooy lan? mooy mbégte yi suñu borom dog ga mu leen sañ a dogale ci ay xéewalam ak it daje ga ngeen di dajeeg suñu borom. ñaari daje ngeen am, ñaari mbégte ngeen am, muy mbégteem suñu borom da leen di berndeel ay ndogu moomu it suñu borom da leen di may ngeen di gis jëmmam dajeeg suñu borom. nee na loolu ñaari mbégte la. lakum la dal futuuri wal liqaa'i yaa xawmi forxataani birtiqaa'i. sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran laa tarim. loolu it nuroon nag li mu wax ci Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne ki woor am na ñaari mbégte ci buy ndogu, muy ndogu mbégteem ndogu gi ak mbégteem jëfee ndigalal yàlla. waaw Sëriñ Tuubaa wax ne sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran laa tarim. yéen ñi daan weeru koor di ngeen xam ne suñu borom mi ngeen doon wooral de ko tedd la, te da ngeen xam ne ki ngeen doon wooral ko mat a wooral la, ndax am na ak pay te dana leen ko jox ba ngeen doyal te payam yooyu du jeex. shakartumullaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam. yéen de sant ngeen yàlla ci biir weeru koor, waaye suñu borom am na lu muy defalanteeg yéen. li muy defalanteeg yéen mooy bu yowmal xiyaamee dana leen dugal àjjana te du ngeen gis saxaru sawara. sa tadxuluuna jannatan duuna iyam, di ngeen tàbbi àjjana te du ngeen gis saxaaru sawara, du ngeen gis metit, du ngeen gis mbugal. te lépp luy gëddaate wala lépp luy yóbbee ca safaan ba bu tëbee dana leen tegg yéen ñi daan weeru koor. kon xasida gaa gi noonu sëriñ bi tegaat ci jeexantalu tarjumaan ji muy bi hazihi al abyaati wa axrajaha ilayhim li takuna futurahum yowmal aydi. nee na moo def xasida gi jox leen xasida gi ngir xasida gi ñu dogoo ko ci seen bisub korite. wallahu ala ma naqul wakirun. daal ne wax ji may wax nag ci yàlla dong laa wakirul di ko wax, muy wax ji yàlla dong laa koy seedeel. kon mbokk yi xasida ak faazal lazina xaafazu ala siyaam moo ngi noonu, muy xasida gu màgg goo xam ne Sëriñ Tuubaa li mu ci wax dégg ngeen ko ci bégal ñiy woor. li mu ci wax dong war naa tax ku daawul góorgóorlu ci woor sax wala ku ko daan caaxaane nga gën koo farataal. ku daan woor weeru koor ba weeru koor nga war a fexe ba at mi bis yi ci baax a woor ñu di ko cité nga fexe ba góorgóorlu di ca woor, ndax lii ñu Sëriñ Tuubaa wax ci weeru koor day màgg na lool te ku nekk bëgg nga ko ci sa bopp. kon mbokk yi loolu la ñu leen indi leen tey ci jotaayu Sëriñ Tuubaa ak koor, di leen dig daje ba jotaay yi di ñëwaat insha allahu taala. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.